léegi la. moom xamul ne da nga koy saraxe moom xamul la sax. nee na bu déggee turam bari Serigne Babacar Sy. moom xamul la yow. xamul ne yow doomu araam nga dara dara xamul rek. waaw baal ba aju ma bu xamoon dina rek la toog benn place am. baal ba aju ma jàpp la. aju ma la gën a xam kër gu bari xaj moom xamul la sax xamul ne yow nga saraxe ko matu ko une minute. loolu la ñëpp di wax xànk dama xam ne moom kii nag dof na kii xanaa xamul Adamo. aju ma sër Adamo bu la bëggal boppam xanaa ko kii di doomu araam dara da koo sax. lu ma ko xam nga ko yow yaa du nit yow ma mi ko. dégg nga lii lan waxtaan bu jaar yoon mu woo Rox woo ma des na ay vocal yu ma enregistré de mais du ma ko teg parce que man du ma jël voix Rox sama xarit la du ma génnee ay voix mais kon ngeen waaru ci Mamy Cobra barki Serigne Babacar Sy des na ay vocal mi ngi nii mais man du ma teg Rox man du ma ko enregistré di ko teg ci live barki alxuraan kër. waaw baax na. dégg nga waaw Rox soo nekk ci appel bi moo tax mënu ma ko teg barki Serigne Babacar Sy yor naa 4 moo woote de kenn wootewul Mamy woo Rox woo ma dugal ko ci appel ma def ci ndox mu sedd man du ma teg Rox sama waay la Rox du ma ko enregistré du ma ko teg du ma ko dugal waaw yow Mamy Cobra yow doo nit te yow mii yaa doon tax may saaga Adji Mass wala may saaga Pendo Guissé defuma lëfal ndayam Adji Mass defuma cottu ndayam ngay jël ay audio yi Adji Mass di ko yónnee Kaliphone Sall pour mu koy teg pour lan te ba ma koy def yow yaa tax man yónneel samay audio man Kaliphone Sall toj cottu ndayam te du ma tee dund du ma tee naan man bu ma waree rocc samay koy dama naa leen koy yaa ngi nii su ma waree def taatu neen damay wëggalu bu ma waree fecc damay fecc mais man Mamy Cobra man jëlal samay audio nga yónnee ko looy jëlee ay audio Adji Mass parce que da nga bëgg a dénigrer Adji Mass xam ne maa ngi doon wax ak moom appel di ko wàññi déedéet Adji Mass nag dina toj sa cottu nday ndax Adji Mass dégg nga li mu wax nee na nga confirmer rek ne yow yaa yóbbu audio yi loolu rek moo ko amal solo du leneen dana ubbi sa lafal nday bu baax lii man maa la ko wax te Adji du bàyyi ay audio yi yaa mor nga ko yónnee pour lan ngay yónnee ay audio yi nit doomu toj cottu ndayam ji da ngaa jar a jàppale ay digge bor rek dinaa la teral moom kay bu ma la jàppee Alaaji Fàllu xam na ko Alaaji ma ko yónnee ba pare di duul ma enregistré Adji Mass yónnee comme ko yónnee Kaliphone dootoo ko defati may ma ñëw rek. waaw du sànq laa la ko wax déggoo sànq ma wax la ko ma ne la dañ maa woone ma Adji Mass nee na Soko da nga daan ñëw ba Dakar këram di cagatu. dégg nga may ma rek. waxuñ ne Soko ne maa xam nga ni Soko may Soko bi. may ma rek Adamo li mu Soko loolu la wax Soko loolu. may ma rek. comprendre nga li ma la wax voilà. papa ba ma paree damay dem naa génne de sama papa moom ne. may ma rek yëpp waruma ko. commencé dama laa bëgg. may ma rek déggal dama laa bëgg bu lay neexal noonu la lay def te bëggul kenn ak ay dëmm. xanaa ci ñaq ngay laal. dégg nga commencé dama laa bëgg. dégg nga bëggoo kenn da ngay dul rek kenn bëggoo ko. waaw moom nee na moom àdduna yëpp nga koy dégg xam nga kii lii laa lay wax. may ma rek man waruma lii lépp ba nga yoree sa kurusu janax googu toog naan danga may ñaanal. ñooy Sénégal ñoo naan tawal mu taw ñoo naan bul taw mu taw. dégg waaw kay. macha allah Adamo da ngaa laal xeet yu bokkut nag. da ngaa laal xeet yi nga xam ne ñooy Sénégal. ñoo naan taw mu taw ñoo naan bul taw mu taw. du taw tawul mu toll nii beneen Mamy Cobra la ñuy gis barke Serigne Fallou Mbacke. oto bu Dakar ndayam ci digg réew. da ngay duul oto sin waa nga fi génnee oto bu katt ndayam moom ñëwu fi oto sin waa yi luxury rek seet rek lëfal ndayam baaxu fa nga naan beneen Mamy Cobra yaa mën a duul. macha allah Adamo. waaw da ngaa laal xeet yu bokkut. xeet bu toj cottu ndayam laa laal xeet bu tekkiwul dara ay duul ay fen ay digaate duñ ko def ay wër di duula laa teg yónnee audio tojol sa cottu nday sa xeetu yaay ay naar lanu cottu ndayam tekkiwu leen ko Cees. da laal xeet yi nga xam ne ñooy Sénégal ñoo naan tawal mu taw ñoo naan bul taw mu taw. moo kon de xanaa kon sa papa koy bi baax na koy boo xam ne day jur loo xam ne mu ne tawal mu taw yàlla mi ñuy sàkk nag génne la ci sa lëfu yaay yi kooko moom taw bi ngay duul naan tawal mu taw kon sa koy papa da ngaa bëgg wax benn la Sénégal yaa mën a duul fii de bu mu ne boo nee tawal yàlla tawal ko. mu toll nii beneen Mamy Cobra la ñuy gis barke Serigne Fallou Mbacke oto bu Dakar ndayam ci digg réew mi à tout moment. oto bu kat wala sama doole wala sama capacité. moom réew mi loolu lañ xam xamuñu ko ma des di nëbbatu di suufal sa bopp. kii wér na moom beneen Mamy Cobra nga gis. non siège yi nga am. ban Mamy Cobra ñun de Mamy Cobra sin waa lañ fi gis oto bu kat ndayam moom wax na nga dëgg oto bu bon. yow man nga waxal waaw. may ma rek man waruma lii lépp déglul fii la kurus gaa ngi nii mu yónnee ma ko kurusam gii di nga xam ne comme ay tànk liir yu nu boole mi ngi nii
naan daf ma doon ñaanal déglu leen ko ba nga ma ñaanalee ba tey damaa torox man est-ce que li ma dal nii sax yow tegoo ma ko Mamy Cobra sa génnee ko ci Adji Mass muy wax ak Adji Mass di ko enregistré di la ko yónnee nga jël audio yi envoyé ko Kaliphone pour mu koy teg loolu dina déggoo Adamo de ndax Adamo ñëpp a xam jikkoom mais da nga bëggoon a raberser maanaam lim ci jublu mooy wàccee Adji Mass pas man mu wàccee ma man kenn mënu maa wàccee ci réew mi parce que man gàcce sa fu ma man dara sa fu ma sama àdduna xam ngeen Adamo jikkoom mais da koo def juste pour maanaam dénigrer Adji Mass ndax Adji Mass laa doon wàññi ci vocal bi moom laa doon napp di wax ak moom parce que pourtant moom laa ko doon yónnee moom mii laa ko doon yónnee ndax moom moo ma ko sant doomu xaraam ju toj cott ndeyam ji bu lay vocal ma nekku dëgg indo naan sama yaay da laa bëgg sama yaay da lay ñaanal xaaral ma teg ca vocal yi nga naan ma boo jullee yàlla ba nga ma ñaanalee ba tey dëjjaw ndeyam aw ma ko doomu toj cott ndeyam ji mu naan ma damaa julli ba doyal xaaral man vocal yooyu faaw ma gis lëfal ndeyam waaye mu naan sama course laa yor ba ma la ñaanalee yow kattal sa ndey ba nga ma ñaanalee ba tey maa ngi nii ci dëkk bi dara doxul sama oto yi sax mi ngi nii yépp xumaat na yow sa gémmiñ gu toj cott ndeyam ji nga naan dangaa julleeg dangaa sell yow ngay doomu xaram xaaral ma ñëw ci audio yooyu mu naan dama laa ñaanal yow yaa katt sa ndey koy ñaanal li nga ma ñaanal dafa baax ay day nga ma ñaanal de xaw ma foo jullee nag waaw rek Mamy dootoo ko defati Mamy Kaliphone Sall mënu laa défendre géemu Adamo nga dugg kaña bi Adamo mi dara sëful ki nga xam ne daa woo Sénégalais yi ba mu ñëw rocc koy 33 000 Sénégalais mu rocc koy ne leen xool leen samay koy bu doon à refaire day simi waat xottu taat yi jëlaat koy ba ñaw ko ca ginnaaw wane waat ko man cottu ndeyam damaa saf man boo génne woon sama tuun sax ma génne ko peinture ko def ko drapeau Mali ne leen mi ngi nii wanaat leen tuun gi yow ci kooku nga dugg di defanteeg moom yaa sonn man duma daanu te kenn mënu maa arrière dinaa ubbi sa lëfal ndey ba ngaay may ma ñëw Modou bàyyil woote yi may ma ñëw rek vocal yi nga naan ma ay dama laa ñaanal dama julli ba doyal rëkk sama loxo nangam ba nga ma ñaanalee ba pare lëfal ndeyam aw ma ko barke Serigne Babacar Si yow sa ñaan nga Cees xaw ma fu mu départ de mais booba tey mooma dëj jëw ndeyam ñaanaloo ma ko ay dul rek laa la xamee dinaa la jox nangam dinaa la dig dinaa la teral bi nangam fen rek nga man sa oto baa ngi nii oto bu katt ndeyam bi nga naan oto luxury doomu xaram ji sa oto sin waa yi xoolal dangaa wax ci oto bi yónnee ma oto bi gisuma ko waxal ci oto bi waaye li nga wax ci oto bi maa ngi def kat yónnee ma ko xoolal oto bi wax nga ci gisaguma ko. dégg yónnee ma ko bu subaa naa la boole sama rakk bi. xool moom daf may fay pour may wax maanaam moom da lay yónnee rek nga de wax dégg nga. oto bi wax nga ci gisaguma ko. xam nga ma may wax. dégg nga moom damay wax rek mu joxe. dégg nga léegi xoolal oto baa ngi nii oto bu katt ndeyam bi nga naan waxal ci oto bi lii nga xam ne sin waayee ko defar xoolal mi ngi nii oto bu toj cott ndeyam bi nga naan luxury RX 350 Sport 2021 essence automatique 6 cylindres full option version 4x4 système anti-collection venant à déjà da du wàññee 23 millions yaa mën a duul kii di oto siin boo koy fëgg muy doxat di tas yow oto maam Ndiaye dañ loo xool non Mamy yaa mën a duul nag lii laay wax ñafal sa ndey yow ak sa oto xaaral ma ñëw ñëpp ndey mën a duul mu naan waxal ci oto bi ma yónnee la luxury ba ma fi envoyé vocal ne ma ñaanal nga ma ba tey ay day rek laay gis wuy ma non Diagne may ma ñëw waay ngir yàlla bu leen ma woo waay Diagne may ma tuuti waay dag maa bëgg ba Sénégal xam ne dañ maa bëgg bu lay jay nag xalal dalay jay de naan la noo Adamo sa lii da nga koo war di yóbbu Instagram ñëpp ak may woo xaar leen rek influenceur bi ma doon def ba may dal ci kaw Adji Mass tey ngeen xam ne Mamy Cobra moo foo barki Serigne Babacar Si déglu leen rek xaar ma ñëw ma xool suba yàlla naa mën a sax live appel sur appel
non ba pare yow sa lii da nga ko war a def ay plateforme Instagram da nga ko war a def ay plateforme ay millions nga war a am ci lii yow na ñaan yàlla ne képp kuy déglu waa dama Pendo xanaa seeti mi loolu woo démb mujj ñu waxuñu waxu Pendo man fi nga naan ñaanal nga ma moom laay wax di ko seet di ko Pendo gisee da ko sosal Pendo kay duma ci waxaat yow kay doo ma sant teeral sax duma ko def ma mi ko bra inventé lu rafet am na Adama yu lay wax ne yow kii mooy doo maraam waaye kii mooy doo maraam la Adama waaye Adama kii bëgg nga ko est-ce que kii doo maraam la kii de sama mbokk yëpp a nga takk bu mel ne suba nee suba dig leen jëm dama tiit sax xoole géeb na mu mel ba kii rek xam ne dur yow mii laa bëggul fen dañ ko waral yow baa ma yow Adama ma jàmm soo ko ngi noonu rek ñëpp ak ndayam dëgg rek sama mbokk yi nee nañ ma léegi moom ñoo la daan yeddatuñ la kattal seen nday ñoom ñëpp dañ toll ni samay pion yow waa kër fee moom ñu ngi may woo rek ndeysaan dégg nga mu naan samay pion yow la man daal maay sa pion daal maanaam man pion laa boo xamante si nii danga may utiliser daal tey lay téegal sa ndey nag pion bi mën na léegi doonantuma pion Abdullah danaa dëgg sa ndey bu baax nga naan ma pion man maay sa pion yow ma la doon dimbali rek yow ma la doon dimbali kese di la arrangé parce que aji maas ñoom sonaloon la nga naan ma pion dinaa téegal sa ndey bu dee maay sa pion dina leer dinaa ñaf sa ndey ba nga xam ne moo pion sama mbokk yi nee nañ ma léegi moom ñoo la daan yeddatuñ la kattal seen ndey ñoom ñëpp dañ toll ni samay affiché sa yaay di poobar lëfal ndeyam rek moo baax te ba soo ko di saaga sa ndey maa fi nekk di la jàppale nga ma yónnee ci ñoom aji maas di ma yónnee ci ñoom lii lépp xam nga lan moo la ko yóbbee lan moo tax ñuy toj sa cott ndey nii xam nga lan moo la yóbbee lii parce que da nga def rival koo mës a def rival muy Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon yaayam dafa liggéey waaw Mame Ndiaye Savon rek moom de benn xale du ko génneel audio xanaa yéen audio lañ koy génneel lu baax li muy wax ci man te lii la ma sa wax ma ne ko maam lii la ma sa wax ci àdduna moo tax yéen ñiy défendre maam bu yeboo ngeen génn ci mànd ci maam lii la ma sa wax ay waxam moom du gudd du gàtt ana mu sax maam moom du wax ci lu bon ci kenn man de musuma yónni lu bon lu baax rek déglul ay Adamo kontaan naa de barki Serigne Touba ci direct bi laa teg lii nga may waxal billaay sama doom di kontaan naa de barki Serigne Touba Bakke yow xam nga ci dara bi nga may teral du léegi bi may ñàkk man duma fàtte démb maa ko daan defal maam waa direct bi man duma fàtte démb loolu dëgg la man dama koy wax Adamo bu taxawee wax ma dara dangay seet ci lu baax lam la mës a def nga taf ci lu bon lim la waxal na Adamo bu dee benn fan sax mës na ma koo giddi looloy dëgg maam looloy dëgg loolu ci man mu may yónnee naa ma toggal reer barke Serigne Babacar Si billaay moo tax yéen xamu leen sama diggante ak maam jàmm rek ngay am xamu leen sama diggante ak maam du am jàmm barke Serigne Fall déglu waa leen deuxième bi yaa fekke démb sama waa ji yaa ngi fàtte maa fekke démb Adamo yónnee ma damay jël taxi damay jël oto pour dugg suñu kër sëy bi day tas ma ne ko doo tas yaa ngi fàttaliku loolu nga baax yàgg ma defal teraanga moo tax chaque jour boo génnee di wax ma ne leen Adamo lu ma mënti wax baax looloy dëgg ndax bu dee benn fan baax sax mës na ma koo defal gis nga nit tey jii ma wax la dara ci Adamo ci nit gis nga nit tey bu la defee dara dangay seet lu baax lam la mës a defal nga taf ci lu bon looloy dëgg danga ma defal teraanga dañoo nekk ci groupe nga may yónnee xaas ñii mu neex leen ñii du leen dëgg la maa ko daan def damay teral barki Seydina Muhammad maa ko daan def ma fàtte loolu waaw ci loo nekk yaa ngi ci jàmm maa ngi lay woo jotuma la dama lay remercier bu baax a baax kontaan naa man Mame Ndiaye Savon waaw Serigne Touba xam nga lu tax bu la neexoon bu ma ñëwee fii Europe doo ma faale waaw bu ma ñëwee démb dangaa bàyyi sa yitte yëpp topp ma di ànd looloy dëgg looloo ma war looloo ma war te bu la neexoon waaw bu la ci fekk ndax yow toppoo kenn ci àddina déedéet waaye maa ngi lay gërëm di la sant lii mooy dëgg